gis nga Serigne Cheikh Ndigal Fall daa am wax du mu xool daa wax ne su daanaan liggéey ci baas wala ci mbooloo naan ko jox micro bi keneen kuy waxee duñ la teewlu duñ la déglu moom la ñuy xool moom la ñuy waxal te kuy xool moom ngay xool yow da ngay jàng rek parce que heure jot nañ la ñaaral jox ko te comme moom yàlla dogal na mu ñëw fii di suñu jur buñ doon wax fii ba suba tànk moo ngi fi moom rek la ñuy waaw man li ma xam nga moom léegi loolu faaw mu invité ma man ba dikk wayal ñëpp a ngi mu ci sa liggéey ba Saalum ñëpp a ngi mu ci sa liggéey ba Saalum ñëpp a ngi mu ci sa liggéey ba Saalum futi ku la sa gadi na lu bee maam Jaara maam mela maam Jaara maam lay maam Jaara maam mela yaa bon dona ko góor dona boole bata gabore maam yaa bi loo Serigne Saliou Mbacké borom Naylul Maram ni ma mel ci sama dund rek man Cheikh Béthio Thioune ndimbalu yàlla rek lay doxe du xam-xam du am-am du man-man ndax boo ci taamu rek ba jiin ma ko rek new fi si Abdoulaye Mbacké dara wax naan jàmbaar amul ku dimbalee am kii Laye Fall mii li mu wax ci yow xam nga lu neex wax ci nit loo xam ne bu ñuy wane ko loolu dafa sedd xol da nga jël micro bi ne Omar li nga wax léegi kii laa rek la xoolee ndax xol bi dafa set wecc te mu dàq way ci Sénégal. dëgg la. Batal jàmbure maam di tuddu seen doom di tuddu doomi maam Soxna Jaara di tuddu seen doom di tuddu doomi maam Soxna Jaara xaw na araaw moom dong moo fi attan yéen baay ku sa ku mam jaare sang ni ñu magal yaayu Xaadim la ilaha yaayu Xaadim isa jeey si fati perda damel masamba yaayu Xaadim ku bëgg Sëriñ Bamba ñeel ñi ñu magal ñu may rabbi wa ibnu si isa jeey fati perda damel sama yaayu Xaadim
I'm
Wow.